والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبيضان وشر ما في الأرض طرا والسماء من ظاهر وباطن اكتتما يا لطيف يا كريم يا جليل عامل جميعنا بلطفك الجميل وكلنا قل لنجاة وفلاح ووفقنا لصواب وصلاح وتغننا بفعل ما أحببت وتكفنا عن فعل ما أبغضت ولا تكن مبتليا منا أحد دهرا بما ليس يطيق يا صمد. ñu ngi nuyu imaam ak mbokk yi fi teew yëpp di baalu àq tey baali àq di sant nag kàddu yu néew rek ay ndénkaante suñ digganteeg suñ bopp ak fàttalante ci dëkk bi ñu nekk muy Touba ak sëriñ bi ñu yaakaar te amuñu lu moom te léppam diw yiw léppam di jàmm léppam di mucc te réew mi toll nag foo xam ni fitna dafee yow fitna nag sun borom dafa rëbb ko yee waxantam na ngeen moytandiku fitna na ngeen ko fegal seen ñooñ ak seen bopp ndax fitna moom mooy tax mooy yóbbu ni sawar rek fitna nag bari na ci jamono ji te kii sañ ci dëkk bi bi mu nekkee ci digg ay bokkam fa mu gënee àdduna muy Mbàkke Bawal ba aw nar fa am ci diggante taalibe yi ngir jëwrinam ji mag jooja nga xam ni mooy Cheikh Ibrahima Fall joxoon sëñ bi jéppi orma gëm ko wóolu ko doyloo ko fa mu tegoon sëñ bi bëgg ñëpp teg ko fa te lam gis ñëpp gisuñu ko ba taxoon ñu koy jàmbat ba mu agsi ci sëñ bi ndax lam leen di woon metti ci ñoom ba ko sëñ bi yëgee dëkk bëgg a toxu dani ñaar toxu moo gën ab dëkk toxu fa la jógee dem Darou Salaam sanc ko muy dëkkub jàmm di kërub jàmm mu ne fa sanc këru xam-xam muy Daaru Alimul Xabir sanc Daaru Manaan sanc Tuuba sanc Daaru Xudus yépp ngir bëgg jàmm rek di jàngale jàmm di ko wax di ko yéene di ko jëfee jàmm nag ku ko bëgg in wi waxul wax fan la ñu wax dee ko yéene di ko wax di ko jëf ñaar ñu ànd ngir àdduna nag te xuloowuñ xeexuñu xëccoowuñ am na ko ci wax dëgg ñaar ñu ànd ngir yàlla itam de xuloo ak a xeex am na ko ci wax dëgg boo seetee tariixa yi yëpp mosoo gis kilifa yi di xeex lu fa am ci njaboot gi rek lay doon ay wax ak kii waaye mosoo gis ñu xeex wala ñu toyantey bopp loolu lañ bokk di ko wut muy yàlla rek a tax te yàlla yorub téereem ñu ñëpp di ca sukkandiku di ca dox moo tax jooy nag mënta ñàkk wute wala yi soxla nu muxtalifin illaa man rahim jooy mënta ñàkk wute mënta ñàkk waaye dañ ko àggale foo xam ne dafa àggut ndax buñ demee bay reye ak yenn yu ñaaw yi ci réew mi moom mën naa ñàkk te 90% yi di jullit te ku rey nit te tey ko moom fa jazaa'uhu jahannam rek suñu borom wax ay nag koy woote doo am jàmm te làngu noonu lu koy xatal mooy gën lu ko yàkkale ndax boo amee benn noonu mu toxu dem fële ku la mer day dem toxu ne foofu bu yàggee foofu doonub dëkk te bu doo dee mbooloo buñ la fexee lay gañe la kon lii xew ci réew mi muy ñaar ñi xëccoo ngir àdduna ki jiite réew mi mooy rek jàmm ji su ko bëggee yéene ko di ko wax day am jàmm ñim jabootam day am jàmm te nag bu amee jàmm bu ñim jabootam amee jàmm rek mu am jàmm waaye nag fii nit ñaa ngi ci fitna dañ lay gën a bañ di la gën a xeex di la gën a noonu tool nag kilifa day jëlale di jéggale di baale di bàyyee muy kilifa ak diine muy kilifa ak réew li sëñ bi bëgg ci dëkk bi nag muy jàmm muy yiw muy juboo muy sécurité ba tax muy yëkkati ay kàddam di ko wax saa su ne ñi ko jiitu woon doon ko dox ba mu agsi fii nañ ko dimbale ba yàqoo ci noonu
waaye képp kuñ ko dénk itam te nga yëngu ci loolu am na melo woo xam ne moom nga war a weel am na noo war a doxe ndax yonent bi dañ koy ne muy yërmaande yi ñëpp sëñ Tuubaa wutu ko di yërmaande yi ñëpp ay xulafaam wutu ko di yërmaande yi ñëpp dëkk bi dëkk yërmaande la dëkk xéewal la dëkk teraanga la kon nag li fi sëñ bi bëgg di ko dox dañ ko war a waaye kuñ fi jox responsabilité am ngay digale ka tere responsabilité Seydina Omar yoon kenn yoru ko ci ndax moo nekkoon amirul mu'minin ñetteelu xalifa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi mu bëgg lu baax ak bañ gi mu la bañ lu bon daan tax bu guddee day jóg di wër mbedd dëkk bi di seet nakay def naka sudul noonu am na bis nag muy dox borom bu genn kër goo xam dañ koo miir mbooloo nekk fa di tox di kar di naan sàngara dégg coow la waaye meram ak bañam la bon tax mu ñëw rek yéeg ci miir bi dugg ci biir kër gi daal ne gaa yi daje ñoom ñu ne ko daal Seydina Omar suñ tooñee yow tooñ ko ñetti yoon in xata'naa marra waahida fa anta xata'ta salaasa marra suñu borom dañu wala tajassasu bu leen yëddu te yow da nga noo yëddu laa tadxuluu buyuutan xayri buyuutikum hattaa tasta'nisu bu ngeen di dugg ci jaar ci porte ba yow jaroo ci porte da ngaa yëg diisoo leen da ngaa yëg wax wa atul buyuuta min abwaabihaa te it yàlla yónni na ku la gën fuuf ci ku ñu gën a bon fuuf wa amaruhu bi laqad ba'asa llaahu man huwa xayrun minka ilaa man huwa sharrun minni wa amaruhu bi rifqi fa qulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Firawna Muusaa ak Haaruuna ku ne xam nañ ñoo gën Omar ndax yonente lañ. Firawna mañ ko yéesee moo gën njaboote moo gën a bon ñëpp waaye boo ko ci yàlla wax na ne ko nanga dal te tey wax ak ñoom ndànk ndax ñu tuub wala ñu jéem. kon nag lépp lu ñuy def nañ ko def ci dal nañ ko def ci sëriñ bii ñu amul luy moom li mu woote ci yërmaane la ko woote ak jàmm ak xewal kon nag su ñu defalee teraanga ju toll ñu ne ci dëkkam la mu bëgg nañ koy bëgg la muy bañ nañ koy bañ nañuy ormaalante da joxante cër ngi jëmi sëñ Tuubaa nit ñëpp a yem fa suñu borom waaye nag sëñ Tuubaa dafa defal lu borom lu ko kenn deful mu fam njariñ yi bindeef yëpp jox ko muy njariñ lu ànd ak lor moo tax ñu topp ko suñu lor nekk ko ñu daw ko waaye daa am yeñ ba noppi lorul kenn kon dëkk bi ñu nekk ni ma ko waxoon muy dëkkub jàmm dëkkub xéewal réew mi itam jàmm rek faral ndax ku am kilifa yu todd ku mel ni Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne ñëpp a gis na jëfam ñëpp xam nañ fi mu teg tànkam ak njabootam waruñoo xëccoo waruñoo xuloo waruñoo xeex waruñoo saagante ku leen ci xëcc ba wóol itam lor nga leen lor nga sa bopp ndax fitna moom ko woo mu ñëw ci sa bopp da nga lay teg kon ki jiite réew mi ñu ngi ko ñaan mu delloo si xelam kii ñuy xëcc kii itam fi nekk nga xam ne mooy moom lañ jàpp ni moo indi ay wi moom itam na delloo si xelam bañ a yee fitna ñu waxtaan déggoo ci jàmm ku war a toog ku war a toog dem lii daal mooy wax jëme ci bëggoon a sànni di sant mbooloo mépp di fàttali nag fii day kërug suñu borom jàkka ji day néegu yàlla ñi ko fi def itam di ahlu xasida di yëngu ci xasida di ci xëy di ci gont ñu leen di wax jàkka yi soxna Asukaan nañ koy wax soxna wan njaboot ak Sëñ Tuubaa ñu koy liggéeyee nii rek muy néegu yàlla takku tabaxal yàlla kër mu tabaxal la ci àjjana kër kon nag ñun ñëpp war nañoo dugal suñu ñàq gannaaw bu ñu siyaaree sëñ Sidi bi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa fii jotaay bi ndax mooy imaam bëgg naa daal kenn ku ne boo mënee teewal li nga ci def ci jàkka ji mu teew soo ko mënul tam nga digg ko wax sàngam di ko jox man nag insha allah danaa joxe danaa sosoo diitoon insha allah fas na ko yéen a joxe ndax ataamuroon naa si biir wa tansawna anfusakum kuy dégg lu baax da nga ciy jiitu kon maa ngi sant di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf wa hab lana axza alladi aataana wa tarka ma an fi'lihi nahaana حتى يكون كلنا في الحركات مقتديا بسنة والسكنات ونجنا بجاهه من دعواه وتكف عنا كذبا ولهوا وتكفنا الهوى وما لا يعني وبك دابا أغننا يا مغني